Alhamdulillah. Nga def ñu ngi lay ziar. Yalla yalla nangu ziar ma ngi fi. Yaa ci jam. Alhamdulillah. Alors ñu bëggoon xam tour bi ak centre bi. Waa man ma ngi tudd Aissatou Diouf, dëkk parcelle unité 20. Fan nga joggé unité 20? Unité 20 la dëkk. Da nga am crèche? Ma am crèche. Lan moy sa téway? Waa fi téway parce que zone là c'est ANC bi la bokk. ANC bi la bokk, ANC Moussa Sy. Jappale. Jeune yu bokk ci ISA. Ñun jeune wa parcelle unité 20. Dañu ñëw pour jappale ISA ci liggéey bu muy def ndax rafet na, nice na, masha Allah. Parce que ñun fi avec Moussa Sy parce que limi liggéey rafet na masha Allah mo tax ñun jeune parce yépp and unité 20 and pour liggéey Moussa Sy. C'est vrai que li ciossan la pour gindi waat xalé yi affaire yoy non mais pour jappalé jeune unité 20 yépp ñu mëna bolo and nek ci ginnaw Moussa Sy parce que limi liggéey rafet na. OK limi liggéey rafet kon mu mel ni yeen tanku Moussa Sy parce que liggey kat la liggey kat mom dañuy top ci ginaawam liggey ndax dafa bëgg rew mu jëm kanam. OK lu moñ fi téwal wa bu baaxa baax sen insha Allah da ngay gagné parcel insha Allah rabbi. Alors liggey initiation bu rafet la bu baax parce que légui comme ndaw légui xalé yi ndaw yi xamuñu lu bari donc da fay jaadu chaque année nga jël ay xalé wol len ciossan parce que xalé yu bari xamatuñu ciossan lan moy ciossan le fait que nga jël len dugal len ci cœur ci sen mami ci nan lañ wara nekké suñu magé da fay bax ñu délo ci xalé yi pour ñu xam lu bari bari instant jamono ji xalé yi xamantuñu lu bari bari té li dé tax ñu xam lu bari bari té day yokku sen xam xam surtout tamit. Merci content nañ bu baax. Wa merci beaucoup.